asalaamaaleykum mbokk yi di leen gërëm di leen sant si li ngeen di seetaan Yeewu jot na ñuy xool lépp lu ñu mën a jàng si bitcoin donc dañuy tàmbali déjà par xool nan la ñuy installer Windows subsystem Linux si benn machine Windows justement léegi xam nañ ni am na benn guide boo xam ni soo leen demee si surtout Microsoft officiel bi di ngeen ko fa fekk moo nekk nii là-bas y a vraiment beaucoup d'informations si nan nga koy installer ay étapes bon ñun étapes yi ñu leen di woon ça va être un peu différent donc li ñuy def mooy déjà nañ dellu xool étape yi première bi mooy commande bii nii ñun def nañ ko ba pare mais yeneen ko war a def après ñu dem ci étape 2 bi li ñuy def mooy ñuy def benn requête web ñu dem récupérer donc Ubuntu 18.04 bi suñu ñëwee output bi ñu def ko en format .appx et ensuite ñu transformer ko en zip donc déjà on va se loguer ci dossier bi ñu créé pour démo bi voilà léegi c'est fait maintenant mën nañoo coller commande bi et ñu xaar à partir de instant bi nii am nañ fichier appx bi donc lu ñuy def mooy dañ koy transformer en zip léegi à partir de là ñu xool mu ngi nii fichier bi donc c'est zip léegi dañ koy désactiver su loolu jàllee léegi ñu demaat ñu vérifier waat encore ok Ubuntu mu ngi noonu léegi ñu dugg ci biir ñu duggee ci biir dinañ fa fekk voilà dañ checké benn fichier .exe moom mooy exécutable bi donc après moom la ñuy lancer mu installé ñu Ubuntu bon installé na ko ba pare on va dire mu dugg ci biir Ubuntu à partir de instant bii nag on peut dire que tout est ok léegi mën ngeen gis ni créé woon nañ déjà compte bi ñu ko defee woon on va faire on va voir ce qu'il y a dedans étant donné que man lii defoon naa ko ba pare même si je refais l'installation may dem trouver dossier bi contenir fichier source yeeg yooyu yëpp donc mu ngeen gis ni defoon naa si déjà ay test je pense que fii laa jàlloon sax pour def sama première PR après suñ demee xool fichier suñ demee xool dossier etc bi dañ fa fekk ay éléments yu intéressant yoo xam ne yéen tamit mu ngeen def test bi pour xool ndax tout s'est bien passé notamment fichier bash bi là après ban lañ mën a xoolaat ok ok cron tab ñu bëggee paramétrer on va dire ay job n'est-ce pas donc après bi mooy première étape bi léegi dañuy jàll si pas première étape bi sax mais on va dire bi mooy premier moyen bi ngeen am pour mën a installer Ubuntu léegi dañuy dem xoolaa yeneen moyens yi am